الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد بوك جولي دي نيغي سانت يالله سبحانه وتعالى دغ دغ تانت دي جولي دي سلمال سوني سانغ بو تيد بي محمد بن عبد الله عليه السلام دي سيدني امول بن بور بو ني ورا جام جام كو دي جاري نياكا جام دي لور كودول يالله سبحانه وتعالى دي سيدني سوني يونت محمد بن عبد الله عليه السلام yalla moko yonni salatu mu fi joge matalna lepp lu ko yalla yondi won matalna lepp ba seeda lako jami ko rob bi mu taxawé ci asyatu arafah ci takusanu arafat ci tahta jabal ar-rahmah ni ala hal ballagt sahaba yep nanko wallahi qad ballagt mana allahumma ashhad yalla seedel ndax jotali na lima yalla yondi won sahaba yep nanko jotali nga lay la yalla yondi won mu yekati baramam bi diko joxon ci asaman nan yalla seedel korok la ko suñu borom ni al yawma akmaltu lakum dinakum bis ni tay matal na sen dine lepp luñ la yoni won matal nga ko matal na ba matal lepp lu ko suñu borom subhanahu wa ta'ala yoni won kon lolu ko borom bi sant ci walu dine lepp lo xamne dole nañ ko ci te bokul ci lum indi won korok lolu lañu tuddé bid'a bid'a bobu reer lay am deural jural borom reer gogu alfande lay mujjé ak borom yalla yalla musal ci alfande boko julé di ginaaw loolu ñu ngi denk suñu bop di leen denk ragal yalla deug deug ragal di fatali suñu bop di leen fatali top ngeeneli borom bi subhanahu wa ta'ala jaar ko ci njangalam yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waye moy tamit ay téré yi borom bi subhanahu wa ta'ala ak yi mu jaaré ci lamiñu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci nga xamne suñu borom daf ñu ko téré jaar ko ci lamiñu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moy mer mer mbokk julé bi mu nek musiba bo xamne tasna ci suñu biir waye tasna suñu kër yi tasna digënté way dencënté yi waye tasna digënté way juri ak seeni doom waye tasna tamit digënté soppé yi ak seeni soppé waye tasna tamit digënté mbokk yi ak ay xarit lepp mer taxna digënté yoy yëpp tas ben way ñëw na ci yëneñti bi sallallahu alayhi wasallam ni fa ya rasulullah awsini denk ma manam bo mo san deg nit ku ñew ci yent bi ni ko denk ma day fekk ko xamne dekkul madina dekkul ak mom mu fas yene delu wat wara yobale denkan bo xamne fas ko yene fatte wala bayyi ko ci kaw suuf arabi muy kaw ko yi nga xam dañ joge ci all ba ñew ci yent bi sallallahu alaihi wasallam ci jotaayam buñ demane ba jot ba delu bu di jot dañ ka nan denku ñu manam mu yob ñu yobale ay denkan waje bimu ne yent bi sallallahu alaihi wasallam denk ma manam lumay yobale yent sallallahu alaihi wasallam ko bul di mer mu togaat di xaar ni ko wa denk ma mu ne ko bul di mer mu togaat di xaar ak kumu dolli ko lenen mu ne ko bul di mer sahaba yi firé nam hadith bobu ñu ni bul di mer manam bul di bayyi sa bop ba indi lu lay indi lo ak mer muy jéggi mer go xamni dina dem ba jéggi dayo mën la def lo lo bëggul woon wala mu wax lo la lo wax lo bëggul woon wax mer gu mel nonu la yent bi sallallahu alaihi wasallam denk wa joju ak mbolem kuy degg kaddom bokay julli di mer moy la yent bi sallallahu alaihi wasallam moñu misalal mer moñu ko xamal muni mer xeer bu xeeru xal la manam xal bu tak la bu nek ci xolub doomu adama muni xana gisulen nit ki bu mere ni kanam ni di xonxe ni beut yi di xonxe xana gisulen ni sibitu bat bi di joge ci fekke mi ngi wax wala mi ngi noy noy bu tang muni lol moy wone ni kon xeer bu tang mo nek ci bir xolam boko julli suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ni denk ñu sant ñu jëkënte sari'u ila maghfiratin min rabbikum jëkënte leen ci seen yërmandey borom gaaw leen wuy ji seen yërmandey borom pour mu jéggal leen jëkënte leen ngeen dem dugg ci aljana bo xamni mo gëna yaatu asaman ak suuf mune aljana bobu min ko préparer ni ko ragal deug deug ragal ak ñi nga xamni buñu méré dañuy wonu seen mer wal kaazimin al ghaib ñi nga xamni buñu méré dinañ fexé ba duñu def ay réaction yu ñaaw buñu méré dinañ fexé ba téyé sen mer waye buñu méré tamit dinañ fexé ba djéggal ki len mer la wal afina 'anil nas dinañ fexé tamit ci sen mer bobu téyé sen mer waye buñ ci yam mais dinañ djéggal sax ki len mer lo wallahu yuhibbul muhsinin dinañ fa passé fofu sax ba far rafetal dem ci ki len mer lo bako julli du suñu borom wasful ñu fofu ci aljana bo xamni ñun ñepp ko bëgg al bughyal ghaliya moy suñu djublu way ñun ñepp suñu togaay ci jakka ji yépp pour bëgg suñu borom jéggal ñu yowmal qiyam mu duggal ñu aljana ñepp loolu lañ bëgg yalla ñu tal defal suñu borom neena aljana bobu ma leen wara duggal mo gëna yaatu asaman ak suuf neena miñ ko préparer ni ko ragal
ñu ko ragal dafa yaatu nit ñepp yaakar nañ dañ ko ragal dañ ko yaakar rek mais indil nañu ay awsaf yo xamne su melokanu ragal fa la bok kenn ku nekk da ngay nat sa bok ci wasfu yoy yent suñu borom subhanahu wa ta'ala waxal ñu ni mom la préparer ñi na dem aljana nga xol sa bok fo ci toll mu ni nga xam dañ ko ragal deug deug ragal ñepp nak dañuy yëkkat seen loxo japp ni ci len bok mu ni ak ñi nga xamne suñu méré dañuy wonu seen mer kon ndek dina mer il faut ñu mer wal kaazimin al ghayz nit ku du ñak pour mu baña mer waye bo méré da ngay wonu sa mer képp ku mel nonu na japp am yaakar bu rafet ni suñu borom bo len ko ci ñimi duggal aljana do yam ci bo méré wonu sa mer waye ñaare ba mu ni da ngay jéggal sax ci la mer ki nga xamne mom wala togn wal afina anin nas ñettel ba do ci yam waye da ngay rafetal sax jëm ci ki la mer lo jéggal ko ba paré rafetal jëm ci mom yent bi sallallahu alaihi wasallam min ñukay netal ci hadith abu mas'ud abu mas'ud neena dama jappone sama ben jam diko dor doli metti ak yar ma jek jek rek deg ben kaddu bo xamni ñu sama ginaaw naan i'lam aba mas'ud i'lam aba mas'ud muni degguma sax jemuma sax comprendre baab lam afhamu sawt min siddatil ghadab jemuma sax xam kan moy wax ndax mer bu metti bima meron ak dor yim don dor wati muni falam ma dana ba mu jégé sé nak ba mu jégé sé ba waxat kaddu gi i'lam aba mas'ud muni faltafat bimu jégesé ba wowat ma abu mas'ud magessu fa idha bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muni fasaqa as-sawt min shiddati al-hayy bimako gisé muy yannabi sallallahu alayhi wa sallam muni dama tit ba yar bima yoron dafa wat muko i'lam aba mas'ud i'lam aba mas'ud i'lam aba mas'ud anna allah aqdaru alayka minka ali nena mu woko ñetti yoon muko ya aba mas'ud xamal ni ki ngay def ni diko door yi façon door ak metital bi nga koy metital yalla mo la gëna jek ku ko mom ke ni nga ko jekko ni nga ko jekko ku ko doole ba tax nga koy def ni nga koy def na nga xamni yalla mo la ëpp doole te mo la gëna mëna jek ke ni nga ko jekko gis ni nga ko jekko bala yalla jekko ni la yalla jekko mo ëpp li ya alam anna allah aqdar alayka minka ali yalla mo la gëna jek fuuf ke ni nga ko jekko mom muni fa qultu ya rasulullah innahu hurr mun ya rasulullah djegal nako bis ni tay gorel nako sax bis ni tay gorel legi nek na gor nekul dotul nek ci jam mok mun salallahu niko awama ta'lam awalam awama taf'al awama taf'al lamasatta an-na'am soko deful won fokk nga dug safara kon dekete leg leg nga mer top sa mer deke mer bobu mo lay dugal safara parce que mer du mu bari rat mu bari bu tax du lu wara tax cause bu tax nga wara def lula neex wala wax lula neex so pare nga ni dama meron da gis ko xamne bu mere day saga day xaste day fu mu gëna ñaawé ci xaste surtout nak xassu demb surtout nit ki xass ko ci juddom xass ko ci ndum tay dembam xass ko ci doxalinu dembam lo xamne passé na tax nga mer tay rek gënël ko lepp ba bu ngeen jubo waté noy jilaté mer li nga waxon lepp noy récupérer waté li nga waxon lepp su ngeen demé ba jubo ba balo mën la balna la nga ni ko balna la légui nan nga fexé ba rocci wat wax yu ñaaw yi nga dugalon ci nopam est ce que dim ko man duto ko man motax so méré na nga téy sa lammi yentou sallallahu alayhi wasallam jox nañu ay awsaf nit ki bu méré nan la wara def muy nit ki bu méré toujours bala ngay mer na nga fexé ba dawa fi am mer yépp nang ko moytu lepp lu lay indil ay mer nang ko moytu bokku na ci li indi mer mbokk julli ji wéranté bu yagg bokku na ci li indi mer motax nit ki def koor bi moytu wéranté munta ñak ci doom adama mais bu mu yagg ñaaral bu bokku na ci li indi wéranté bu indi mer moy wéranté ak sa kilifa sa wayjur sa papa wala sa yaay bo yoree deug di ilzam ko ci deug bi ba pare seus ko rek ci deug bi bu yagge sa wayjur la fokk mu gis bopam nit boy warante ak sa kilifa bu fekke ya yor deug te deug moy lan moy qala allah qala rasul yalla neena yent bi neena fekke ya ko yor jox ko ko suko degge fa bi awani xama suko degul nga teela nopi tel ko baye bopam bu yagge dana ko deg waye bokku na ci dama li indi mer moy xaste nit ki nga koy xass diko wax dembam diko fatali dembam donte da ngay kaf bokko na ci li indi gaaw mer tamit nga xass nit ki ci niko borom bi bindé subhanahu wa ta'ala mu nek lo xamné mënu ko dindi mënu ko changer xam nga nit mën nga ko xassé lo xamné sax bu yagge mu xol bopam changer ko comme salté comme désordonné comme ñak organiser comme yuni mel nga wax ko nit ki mu daldi xolal bopam mais bindinu borom bi subhanahu wa ta'ala diw ak gattaayam diw ak ñaawayam diw ak ndolayam diw ak ay nokkam diw ak ay nangam ak nangam yoy nga xamne yalla moko bindé nonu bokay xasse lolou pourtant yamo ko ci xass ko sax waye ci xass borom bi nga bind
parce que ya wax borom bi ki ni ko bindé daf fi fi defo la li waru won melni li waru won melni ta kan mo gëna rafet borom bi bind kenn gënu ko rafet bind motax bokku na ci indi gaaw ci indi mer yu mel non loolu yentou sallallahu alaihi wasallam bi ñu sant pour ñu moytu ko ci suñu biir parce que dafa bokku ci li indi mer ñaaral ba bokku julli di kenn ku nekk bu méré warna paré bopam fofu pour dugg aljana nan ngay méré pour paré sa bop fofu ci dugg aljana moy bo méré rek fatalikul ni borom bi dig na ñawon na seen mer dugg aljana aljana bo xamne mo gëna yaatu asaman ak suuf nga daal di profito fofu pour won na sa mer pour lan pour am aljana bo xamne suñu borom mom mo yo ko préparer wal qadimin al ghaib ñi nga xamne dañuy won na seen mer kon dekkate mën nga mer fofu nga profito ci mer bobu yaakar ci aljana waye do ci yam tamit yent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni na nit ki xamne mer ci shaytan lay jugge ta shaytan ñong ko bidd ci safara ta safara ndox daf koy fay lol motax yent sallallahu alayhi wa sallam su nit ki meré ba mer bay jiggi dayo na dem japp bu la fekkon nga taxaw na nga tok parce que nit lu mu gëna taxaw gëna am doole gëna am carton ba pare xalaatam gëna ñaw gëna gaaw su fekke ni nga mer du taxaw ngeen doon wax mu ni nopil nopil wa idha ghadibta faskut ñet yoon la ko wax wa idha ghadibta faskut mu ni so meré na nga nop parce que loy gën di wax sa direct di gën di tang sa direct lim di gën di tang rek sa melokan di gën di changer attan nga jël lo bëggul won door ko ki la mer lo motax nga gis ku mer rek mu ci paaka ta paaka musta nek programme dundum dudul dag mango wala dag lek wala lu ni mel wala nga gis ku mer jakarlok domam def ko nak sa dul non bu paré bala muy paré sa dal koy rëcc nga gis ku mer jakarlok way juram wax ko lo xamne war ko ko wax bala muy paré dal di rëcc motax mu ni wa idha ghadibta faskut mu ni so meré na nga nopp motax bokku na ci conseil li ñuy wax nit ki atem ñu mer so fekke ñaar ñuy xolo wala ñaar ño xamni seen warante ëpp na jéggi na dayo fexelim takale te noppi lo leen da xamna ño xamni bo leen laaje lu ngeen jotté sax bu ñuy waxat musiba di wax musiba di gën di am bu ñuy wax di joy wala bu ñuy wax sax di gën di tang wala bu ñuy wax di gën di saga ku mel nonu boko fekke muy xolo bu ko wax lo dang koy noppi lo na noppi rek même su bëgge expliquer nga ne ko wa noppi ba ci kanam noppi ba ci kanam bu doon ci suñu dëkk yele fen melni makka ak madina ak yu ni mel ñoñu bu ñu gisee ku mer dañ nan la salli ala nabi salli ala nabi so beug expliquer ni la salli ala nabi julil ci yantibi sallallahu alaihi wasallam xam nga bo mere nan sallallahu alaihi wasallam bo mere nan a'udhu billahi minash shaitanir rajim kaddu yoy bokay wax sa mer da fay new dole sa direct da fay new dole sa del ci borom bi da fay gëna bañ motax nit ki bu mer la du mere leg leg buñ ko di laaj lu len joté surtout bu fekke ñom ñaar ñepp ñi ngi taxaw ñom ñaar ñi wérante ñepp ngi taxaw yantibi sallallahu alaihi wasallam jangal ñu fofu ni ku mer su fekke ni nopi nga lañ la wax mëno ko faté wax lay lañ wax la kaddu bo xamni dang koy faté faté lu way du yom du yom wax nit ni mbokk yi nañ xol li ñuy waxante suñu biir le la nga wax nit ki lo xamni xar suuf dugg ci mo koy gënal jakkar wax yi mune da nga nopp su fekke nopi nga wax di gën di metti ci sa biir yaram mune nga japp nga dem nga japp bo toge di japp so jappé ba paré nga julli ñaar rakka amana bala julli gi jeex nga jëlé ci ñaar yi faté li nga mer li la mer ak li la merlo ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala mo la jappalé ñaaral ba tamit di ngi ci jëlé sax nak tiyabay julli ak japp mer nga ba paré am ci tiyabay julli ñettel ba sax mën nga ci am tawjih min Allah subhanahu wa ta'ala ci mbir mom yalla jubal sa mbir li nga wara wax wala li nga wara def ci sa mbir mom motax bokko na ci ñaan yentu bi sallallahu alayhi wasallam allahumma alhimni rushdi alhimni rushdi moy deeyma sama njub nan la wara wax nan la wara def nan la wara doxale ci sa julli sax mën nga ci am lolu bo julle ba pare mbok julli li ñu xamne yenenbi sallallahu alaihi wasallam denk nañ ci suñu mer ni buñu méré lo gëna noppi lo gëna def lu baax say tiyaba gën di mu koy gën di fulani ba pare sax delu ci yalla subhanahu wa ta'ala gëna dëgër ndax jamono bobu ci lañuy xam dëgg dëgg nit ku gëm yalla jamono yu mer ndax jamono bi ngay lekk di naan ak di doora yew ak kontane nek ci sa banex demone bobu del ci sa borom mën na yom waye bis bo demé ba nga xamni mer nga bis bo demé ba nga xamni shaytan djégéna la fofu lañuy xamé goor yalla deug motax yentibi sallallahu alayhi wasallam premier goor yalla mom de daan ko lor waye loram yépp da nga daan gis fan la daan mujjé ben way fekk nako mu taxaw ak sahaba yi di waxtan ak ñoom mu ñew poñé ko poñé bu metté metté metti ba paré gëzum ko yamu ci nak niko ya rasulullah a'tini min malillahi alladhi a'ta laysa min malik wala min mali abik
gëssum ko bu baax yëngal ko niko ya rasulullah jox ñu ci alal bi la yalla jox seddelal alal ji bañu jox ci alal ji du sa alal lu bay ay bu ko waxon kenn ci ñun yeen sallallahu alaihi wasallam bam ko baye mu daal defal bu ngi xecciat goot bu xecciat lepp daal di wax ben sahaba diko tim sima'ahu ila bayti malil muslimin wa a'ti minhu kadha wa kadha daal ni laqad rahimallahu akhi musa aw rahimallahu akhi musa laqad udhiya akthar min hadha khasaba mu daal ni ben sahaba and lak mom ci bayti malil muslimin nañ jox ko ci alal ji nangam ak nangam yalna yalla yeeram sama mag je musa musa de lor nang ko lu epp li mu daal di muñ kon gis nga mom muñ na waye ba para rafetal na ci ki nga xamne mom moko togn lutax ngay xam nan ngay xamé ni togn nan ko la xam udhiya fa wasfu akthar min hadha ay min hadha alladhi fa'alahu ar-rajul fa dalla ala annahu qad udhiya li nga xamé ni lor nan ko metti na li nga xamé ni metti na jëf ji moy ba mu paré dafa ni yalna yalla yeeram sama mbokk ma Musa lor nan ko du upp li kon gis nga mom lor nan ko du upp li motax bo demé ci abu nu'aym ci hilya akhbaru salaf min ci netali muni ali ibn husayn ali ibn husayn radiyallahu anil jami'a dafa am ben jigenam bo xamni jamam la dafa ko don sotil ci sen barada yoyu ndox pour mu japp muni bimu koy sotil muy japp bam yag kubeeru barada bi wala barada bi ci bopam da di recc fa saqatal ibriq barada bi da di recc dal ci bop ali ibn husayn bop bi da di fatch rek ndaw ci da di tit sigi yam ci mom bi lox daniko ya aba daniko yabna husayn ibn ali wal qadhi min al ghayz daniko domo ali domo husayn domo ali ibn abi talib wal ali domo husayn domo ali ibn abi talib dadikay wo ci bayam wo ko ci mamam dadikay dello ci al qur'an niko yalla neena ñi nga xamne buñu mere dañuy won na sen mer fasakata ruwaydan fa qala allah kadhamtu ghayzi bimu noppé tuti daniko jéggal na la won na sama mer ndaw ci togat bamuy yag nako ya ali ibn husayn ibn ali wal afina 'anil nas amna ko beug mu jegal ko yalla neena ñi nga xamne buñu méré dañuy baal jegal ci len mer merlo mu ne ko afawtu anki jegal na la ndaw ci togat bamuy yag nako wallahu yuhibbul muhsinin mu ne ko laqad asbahtu hurran ba'da al-yawm li wajhi allah ndaw ci niko yalla da beug na ñi nga xamne dañuy rafetal rafetal jëm sax ci ki len merlo xana ma ngay sentu lum ko may wala muniko demal wala muniko bis ni tay sax gor nga gorel na la fa yalla rek tax bokku julli di mer nonu borom la dañ ko yagga wasf motax nit ki su meré li premier limu wara ndeuk xalat moy li borom bi wax ci mer lan la ko dikkal su ko defé bo nek ci kër gi meré say dom wala meré say mak wala meré say rak wala meré say xarit wala nangam jappal ni suñu borom neena ña nga xamné dañoo mer won na seen mer préparer na len aljana nga fexé dugg fofu mer du ñak ci doom adam yentibi sallallahu alayhi wasallam dafa daan mer fa daan mer day aisha neena yen sallallahu alayhi wasallam musta door ci loxom bi ab nit du jam du jigen du kenen du xalé musta door kenn ludul kenn lay mer moy su fekke dañu tudd ci yalla subhanahu wa ta'ala naka sadul nonu wala ñu tudd ci sharia bi naka sadul nonu kon nit dana mer waye day tax mu nekk luko jar buñu waxe l'islam dara fofu war nga mer ba sa kanam fonk don ko su boba nak na nga xam la ngay wax ak la ngay def waye mbilim li ci nga mer ku la tuddu nga mer yaay kan ba do mer tayen sallallahu alaihi wasallam dan mer yen sallallahu alaihi wasallam ki niko laysa min malik wala min mali abik alal bi du sa alalu papa du sa alalu yaay du sa alalu yow du sa alalu papa kon yow faaw ñu tuddu la faaw ñu tuddu say wayjur waye muñal wanal sak mer xolal ni tuddu na wayjur ku la gel fuf mu yent bi sallallahu alaihi wasallam doole jeewu meuna am xolal ni umar ibn khattab radiyallahu anhu wa ardaahu bi mu nekk ci khalifa dig dig dolem taxaw na ci jakam di khutba sahaba yi jakalok mom muy khutba bam yag ben way da di juk da di ko ya amiral mu'minin ya nga khutba de me yow mandu bi nga wote gis ñuko ci yow wala bok gis ñuko ci sa def gi parce que mbub mi nga sol ñun ño seddon ñun ñep te ñun suñu boss gi mënu ñu ko ñaw parce que matul yow no def ba sa mbub mat wax ko amirul mu'minin wax ko ki eppone doole ci jamono bob wax ko booru julit ni jamono bob mu dal ni ayna abdullah ibn umar ana abdullah ibn umar abdullah ibn umar yekat loxo mu ne ko jugal tontu ko abdullah ibn umar dal di jub dal ni dama jël sama boss boole ko ak bossam mo tax ñewam dal di jot mu dal di continuer khutba kon gis nga tumal nan ko waye setal na bopam bi mu paré mu dal ni lawla khashiyatullah budul won nak ragal yalla kon won na mer du yomb
don waman taqallah kep ko xamne ragal yalla ragal nga yalla di nga deg lu la neexul muni kep ko xamne da nga ragal yalla di nga deg lu la neexul muni walawla yawmul qiyam la ra'aytu ghayra ma kana 'indi budu won ak yawmul qiyam budu won ak bispench ak lañu yalla nara fay lepp kon di ngeen gis banen taxaway budu bi manam kon amna doole waye won na len ni yalla ragal yalla motax ma deg yi may deg ta neexul amna doole waye ragal yalla ak bispench di xaar yalla fayal ko bopam motax fayul muni lawla yawmul qiyam la ra'aytum ghayra ma kana 'indi budu won ak yawmul qiyam di ngeen gis lanen lo xamni da na wuti ak li nga xamne mom mo nek ak man allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim allahumma inna nas'aluka al afwa wal afiya fi dinina wa dunyana wa ahlina allahumma astur awratina wa amin rawatina ya rabbal alamin اللهم إنا نسألك السلامة والأمن والعافية في بلدنا سنغال خاصة وبلاد المسلمين عامة يا رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم